ñuy xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. salaamaaleykum Cheikh Jantonet ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax di leen bëggee waat di amaat contentement bu baax a baax naan leen tey nag ñi ngi biir Kër Massar génn ñu fi benn yoon tubaar fa kàlla dañu seet si tey suñuy xarit lañ seet si fekk si leen fii tey ci Kër Massar affaire de grand ñu nekk nag ki ñaan ñoo xam ne xam nañ lu ñu bëgg amaane xamante bi yàggul waaye ñu dëggu lañ ñu gëm seen bopp lañ ba yegg si fii tey ñu yegg si dañ leen di fas yéene tey waxtaan ak ñoom ñu digtal leen ñoom seen xarañte ci xeetu bagage yi ñuy jaay xeetu qualité yére yu baax nee naa la boo bëggee lu baax rek fekk si ñu fii ci Kër Massar affaire de grand mais balaa boobu dañuy daal di ziar kilifa diine kilifa aada baluwaat ñëpp ak balaat ñëpp ak ñi jiitu suñu borom yërëm leen ñi nekk ci prison yi suñu borom delloo leen seen biir njaboot ñi tawat nekk ci lalu hôpitaux yi ak ci biir kër yi suñu borom yëkkati leen bañ a tëral kenn ci barki yonent bi ñu ngi leen di bëggee waat bu baax a baax di amaat contentement aca tey nee naa leen tey maa ngi fekk si sama xarit yi muy waajoo xamee ne nee naa la li muy tiitaru yëpp loolu lay jaay mooy si laa mu baax mi affaire de grand mais mu nekk fekk ay rakkam nag rakk yoo xamee ne mën nañ kanamam mën nañ gannaawam tubaar fa kàlla ngeen gis na nag temps yi yu bees tàq la fi wàcce nee naa leen ci décembre lañ nekk boo leen bëggee sañse bëgg sañsel seen borom kër yi daw si leen fii ci affaire de grand ñoom mën nañ ko te xam nañ tamit liñ lay proposé wax dëgg yàlla si laa ñu ngi lay ziar bu baax ti la bëggee delloo ziar bu wér. noo def ñi ngi am jàmm ak tawfeex bu wér. naka voyage bi waaw ça va ça a été alhamdulilah. tey dama bëgg na nga jàkkaarloog sama caméraman amul dara loo xam ne tey dinañ ko dosé xale yi xam nañ la ba pare si laa tey nga démarré liggéey bi mu nekk loo xam ne yomb na yombul nga mbappat ba yegg si fii nan nga ko démarré ba yegg si fii da nga nekkoon porte à porte nekk ci tali bi di ko jaay ba yegg si fii wala noo tàmbalee. non commencement bi moom prêt à porter dafa mës a nekk sama bëgg-bëgg. avant may def prêt à porter daanaka dama boole woon quincaillerie ak prêt à porter. nekk ci di dox samay frère nekk ci léeg-léeg ma ànd ak ñoom dem su ma jëndee bagage quincaillerie ñoom jënd ay yére affaire yu ñu nekk ci. loolu yàgg na mais après ba ma demee ba mu yàgg nag ma voyagé après voyage bi échec dégg nga ma ñëw nekk à sama bopp def benn ambulant nangam xam nga parce que dama ko gëmoon. après nag si laa ñëw bàyyi fépp bàyyi yëmbal bàyyi côté yu ma nekkoon yëpp ay HLM ak yëpp ñëw Kër Massar man kese nekk fi nag di dem ak ñëw ba am fi place. si laa ubbee nag commencé waaw yàlla def affaire yi toll fii. nga def création boo xam ne lu doy waar la affaire de grand lan moo la motiver tey ba nga tuddee affaire de grand parce que jàngo jaar yi nga jaar ba yegg si foofu la moo tax nga tuddee sa bopp affaire de grand wala lan la wala bi mu méttee grand yi rek nga doon gis ñu lay soutenir. non du métti grand yi ma doon gis mais dama mos a am benn affaire boo xam ne objectif boo xam ne moo nekkoon sama xel. mooy ko su may jaay damay fexe lu ma lay jaay mosuma bëgg sax lu maanaam lu débordé wala lu xajam affaire yooyu dama demoon ba léegi su may jaay ne dama naan loolu li yëfu mag la. affaire na xoolal lii non lii dafa naa si yëfu mag la xam nga booy jaay loo xam ne ni day simple grand yi di ñëw di droite di jaay dañuy dem ba commencé di wax. moom xamoon nañu ne xaaroo ko. télé bi place bi ñëw na fi. léegi mu génn place bi rek. télé bi place bi léegi mu génn ndey. Jàmmarloo TV. léegi mu génn ndey place bi. yow foo dee ko. place bi tegi sa loxo. yow télé di ñëw si. yow maa yow yaay man du dëgg. maa yow yaay man. siyaar naa leen nuyu naa leen. waaw mais nii lañ ko bëggee. mbokki animateur yeeg mbokki. ñëpp dañuy sol ay yére mais yow nga mel ni ku nekk jour tabaski. waaw moom sa noonu la. kii sama noonu la waxuma loolu de télé bi nan la fi place bi di ñëwee te woo leen ma. du yoon yëgoo ko woon. lii ban télé la. télé bi la place bi Jàmmarloo TV. Jàmmarloo TV yéen a ngi jàmmarloo ki nga xam ne du jaay lu baax. bàyyi ñu wax ak moom buñ paree ñu. du jaay lu baax. ngeen gis mooy suñu lakkal xam ngeen ko yéen ñëpp xam du leen bett ndax xamoon ngeen ne bu ñëwee ci affaire de grand foog ngeen gis ko moom gis ngeen ko yàq na suñu waxtaan bépp bu fi duggaat nag ayca ñu daal di tàmbaliwaat ndax tey boo déggee tey fi nga tàmbalee ba yegg si fii nga ñëw ci affaire de grand bi parce que day baax nga koy leeral parce que liggéey nit rek tëbul rek mën ko am na lu lay motiver parce que boo tàyyeelee nekk yaafus doo ko mën te tey ji ku nekk yaafus mënul lii nga mën parce que dama lay gis nga
ngay dem ay voyage nekk ci jàmbaar lool nag boo fi nekkul dina am koo xam ne yaa ngi koy bàyyi sa ginnaaw xale la mais tamit bu ko neexoon mu mel neneen mais amaana ni nga ko mbappateeg yow noonu la dalee ba boo ñëwee ci place bi yaa ngi ko fiy fekk 24 heures sur 24 lan nga ko def tey ba tax moom mu mun a taxaw sa ginnaaw. loolu moom dafa yàgg. xam naa am na ñoo xam ne su ma ko expliquer sax duñ mën a comprendre loolu naka la mën a demee. kii maa ko jàngal ba mu nekk xale bu ndaw nii alxuraan. yaa ngi dégg maa ko yar defloon naa ko lu ne. su comprendre nga mu dem ba yàlla di def ñuy dem di ñëw ba yàlla def ma ñëw ubbi fii place. ma dem si yaayam ne ko Pape laa bëgg mu ñëw dana ma Pape sa Pape la. loo neex defal. ma xëcc ko ne ko kaay ñooy bokk di fanaanandoo di yooyu ñaay daan am affaire ak yooyu noonu mais ñu dem ba yàlla def affaire ubbi après ñu gën a yaatal nag ñeneen ñi ñëw. xam nga après gars yi ñi lépp ñëpp mën see xaj ma amul ay kii moom place genre yooyu noonu du ma ko sax laaj xaalis du ma contrôler damay ñëw ne ko lii lay def damay dem jëndi bagage jël dem jëndi bagage su ma ñëwee nangam na amul ay contrôler ñun noonu la ñuy joobee macha allah voilà. am na solo yéen a ci dégg mu nekk nag nee naa ni nga leen gisee noonu lañ mel mais Sylla yombul ci jamono ji nga nekk xale bu góor toll ci âge bi ngeen am mais dafa am respect buy daw tout le temps si yéen ma koy gis si yéen loolu ci jàng daara bi ngeen jàng daara moo leen def noonu wala lan la exact. si loolu xam nga àddina dafay am benn affaire boo xam ne ni si xasee ba nekk ci yow. à la base lay nekk ci yow. parce que dañ koy teel a def ci yow. nit ki mënoo xëy nekk si sa bopp nekk fu nekk lu nekk nga dugg ci xëy suba bëgg changer day jafe. mais si nekkee loo xam ne ba ngay nekk xale ngay am ay fréquentation yu baax ñu teg la si ay yar la man ku ma xam dëgg wala mu may gis si télé bi dëgg sa gisee du ma sax jaar sama tur ñu bëri sama sër ne parce que damaa yàgg daara def naa 15 ans daara jàng naa fu daara yi gën a méttee si Sénégal jàngee naa Koki jàngee naa Fass Touré jàngee naa Rukk Koki jàngee naa Mbour jàngee naa Kaolack voilà yooyu yëpp def naa ko tey am na ñoo xam ne suñu ma gisee dañuy comprendre mais am na ñoo xam ne duñu mën a comprendre am na ñoo xam ne dañuy ñëw xool sax teg ma boy temps genre yooyu noonu mais tamit ba tey lépp benn la parce que àddina moom nekku na ñëpp ñoo mën a dem jàngale ji nekku na ñëpp ñoo mën a def ni ku si nekk am na fu la yàlla di canaliser tey da ngay commencé fii jeexee fële mais nag ñi ngi sant yàlla ba nga xam ne tey maanaam nit duñu gis saaga ñu wala duñu gis xeeb ñu wala duñu gis xam nga teg ñu foo xam ne ni kii yun fa fu nit bu ñu gis dinañu nawloo parce que suñu kanam ñëpp ñeme nañ ko fekkoon danoo yor benn kanam bu indice bi am na ñoo xam ne dañ lay gis commencé laa bañ mais yàlla def na ne ñëpp ñu bëgg ñun xamuñu noonu koo xam ne nii da ngaa nekk ak ñun noonu sax boo ñu fréquenté tuuti da ñuy bëgg kon loolu sant yàlla la du si ñun mais si yàlla la. am na solo ndax nee naa leen chaque jour nit bu la say waajur defee ni ñu la def da nga war a xoolaat sa bopp ba doo rate li ñu yar bi ñu la def ci yow fulla gi ñu def ci yow valeur yi ñu def ci yow ndax nit nee naa la sa personnalité yaa koy incarner sa bopp muy góor di jigéen nit ku nekk war nga utal sa bopp ay valeur ba ku la xool naw la ndax nee naa la tey mënoon na nekk Dakar mel neneen nag baa mu doxee fi neneen parce que looloo fi am nekk ci beneen safaan muy suus wala di voler wala di jël leneen ak leneen mais suñu borom kàttanal ko mu dëgmal boppam dëggal boppam ne man damay dëggal affaire de grand mu nekk ci tey ba yegg si fii mu yegg si kon ñun ñëpp nañuy xoolaat suñu bopp di xoolaat suñuy doxalin di xoolaat fu ñuy teg suñuy tànk bañ a perte suñuy valeur ndax nit yaay valoriser sa bopp ba ku la gis jox la valeur bi nga am day am solo nag Sylla bu ñu ñëwee ba yegg si yow tamit du tee ki nga xam ne tout le temps boo fi nekkulee moom mi ngi ci place bi di ko mëtale di taxaw sa taxawaay moom laa njëkk a xam si boutique bi mu nekk nag xale bu respecté nit xale boo xam ne ñëpp a ko bëgg ñëpp a ko fonk mu nekk tamit suñu rak suñu lépp wax dëgg yàlla Pape maa ngi lay ziar. waaye delloo ziar ma mi. noo def waaye sant yàlla bu baax. naka liggéey bi. waaw ñu ngi si kawam bu baax. tey ñu ñëwoon seet si leen ci émission Fësal. tey lan ngeen yëg tey ak Sylla lan la motiver tey ba nga yegg si fii tey si affaire de grand. waaw am nañ contentement bu baax a baax si li ngeen ñëw si place bi kontaan nañ trop. waaw Sylla moom maag moom di naan du tey démb la yàgg nañ maag moom waaw moo ma doon jàngal bi may nekk booy ba ni may kii mën naa wax sax moo ma yar waaw noonu la demee quoi léegi avec le temps ñëw nañ di jugandoo di daanoondoo ba yàlla may ñu ba ñu egg ñu eggi quoi waaw. Sylla dina mer. day mer léegi kii léegi giif léegi noonu la mel genre boobu la. Sylla mës na la wax boo xam ne nii versé na la ba boo ko xoolee dootoo bëgg a nekk ak moom. non loolu moom musuma kaa wax quoi waaw franchement meram moom mën na nekk benn 1 minute 2 minutes mais bu si pare na si quoi waaw genre boobu la quoi mooy loolu.
am nañ contentement li ma leen wax rek nee naa leen lépp lu ñuy def dafay naturel Sylla bi ñu koy jël dañ ko bett ñëw seet si ko ci émission bi di fësal mu proposé ko nag moom tamit bañaluñu ko benn yoon mais nee naa leen chaque jour dafa am lakkantaalam boo xam ne ñoom fii la ñuy nekk mooy Michelin mi ngi fii sama xarit la mais moom mooy sunu mooy su mais sama émission la tamit du si bokk loo leen bëgg bu leen yàqal kii si Michelin yow waxal ak déedéet du yoon solo dëgg la de yow bàyyil kii fii la la bàyyi demul Sine ba pare mu bëgg la tere émission bi munul nekk dëgg neexut waaw gërëm ñi nga war a gërëm ak Fadam fii la Fadam yóbbu démb loolu nu mu demee fa la fanaan doon dóor kii dóor kat la am na fii ñëpp ay dóor moom moo daax sàcc ñëpp moom lan lay sàcc moom nga wax moom sàcc bu bon la waaw lan la mos a sàcc client yi lim leen di jaay day yokk njaay mi luy jar 5000 mu jaayee ko 20000 lii tam teewul dañuy jëndaat de client dañuy jënd yàq der moom yàq la rek nee na moom moo ma yàq ma yàq ko rek moo ma yàq ma yàq ko mais sama doom jaa ngi fi Waly 2 tamit Waly ci loo ne nam naa la yaa ngi baax waaw maa ngi kontaan ci yow bu baax di gis valeur yi ngay def nee naa la nit saa su nekk lépp looy nekk dëggalal sa bopp gëm sa bopp may gis lool ci yow fulla gi ak fayda gi te tout le temps dama lay fekk ci place bi sa diggante ak ñoom lan la Michelin moo la fi indi wala da nga dem ba bokk ak ñoom lépp daal maa nga fi indi ñu jëndee moom lañ ma jëndee xamoon naa ne loolu lay wax mais yow bul ko tontu indiwu fi kenn waxal rek bul ko topp au début dafa waxoon dañuy embauché man ak Kirikou quoi. waaw daf ñu gëmloo que ni moom place bi yaa ngi comprendre léegi ñun bu ñu ñëwee la ñu gan gi wax dëgg ji parce que moom à chaque fois noonu lay def. yàq na leen ba boo leen demee place jàmbur yàq ko. non ñun moom daf ñu gëmloo woon ne moom place bi xam nga dama ibbi place bu bees affaire de grand yaa ngi comprendre. léegi ñun bu ñu ñëwee laay doo ko xam Sylla xam nga Sylla man Sylla laa sant xam ne sama doomu baay moom boutique bi ndekete moom du ci naara yaa ngi comprendre. léegi man moom Sylla moom daf may inspiré quoi man daf may inspiré te étant jeune xam nga toogoo yaafus xam nga créer sa benn entreprise en même temps employé aussi tamit ay nit ñuy liggéey. loolu dafa cool booy seedeel nit ki day fekk nga xam. mais da ngay bàyyi kii mu eggal yi. mais xamul ki muy da ngay seedeel génn place bi de barke alxuraan karim. bu may génn yàlla. non yow da nga baadoolo quoi. damay def émission comme ñëpp. da nga baadoolo trop. non non mais buy seedeel nit ki na xam nit ki. mais da nga baadoolo mi ngi wax lu am important mais nag xëy na baax mu fekk si moom moo tax mu koy seedeel. waxal nen yan qualité la fekk si moom. nen ne waxal non barke alxuraanu karim. yow da ngay fond quoi. wal di waxal bu ko faale eggale bu ko faale. bu ko faale dëgg laa ko wax xam na ne dëgg laa ko wax nit ki moom boo koy seedeel day fekk nga xam. mais tamit yow da nga ñoo war a seedeel lu baax yow. non man lu ma xam si yéen rek laay seedeel. da ngaa war a seedeel waaw tey dinaa leen seedeel kii jot ngeen ko def Sénégal ba mu voilà daj ñun kese fii jaay lu baax. voilà tey nag dinaa leen seedeel da ngeen ne naa leen seedeel barki alxuraan tey dinaa leen seedeel. waxal ñii lan mooy seen non xoola na waal dawal ba pare ma seede. eggaleel dama ni la Sylla daf ñuy inspiré parce que yow xam nga yow moo la employé moom moo la jël nga ñëw fi di job xam nga kon tool loolu moo koy dawal yenn saa yi moom fan la ma jël jëlee ma daax. yaay dem Jurbel de livraison yu bëri. moo la jël yow soo réglé woon ñu ko xamul wax leen ko livraison yu bëri moom moo koy dem di ko barki yóbbu téere maam yàlla ku ñu jaay yoruma sax mbëtt. waaw non mais gis naa ko de loolu moom seede naa ko pa murid bi ma lay jox nag murid ma lay jox ngay def li yenn yow livraison waxal yi yow waxal Michelin, ku yow. jënd waaw jaay kii naka de kii dunguru si laa la kii dunguru si laa la de. waaw bàyyil waale sabula waa bàyyil Waly eggale ay demoon waay émission bi waaye Waly yow waaw émission bu ngeen bëggee mu yem. kii xam la may problème moom fu Sylla toog la bëgg a toog waaw non man loolu laa gis quoi 16 boobu la bëgg a toog 16 bu Sylla toog la bëgg a toog te 16 boobu noonu balaa nga faa egg di nga rampe non si laa toog dañoo xooslu de moom dañoo rampe de dégg pour moom 16 bii la wax. kii laay sacrifié yow nga naan da ngay ñàkk ma am. foo ko yow instant film la ñuy seet parce que c'est naa waa léegi nañu waxante dëgg film bi à chaque fois seetaanal théâtre ku ñàkk force day am après ki amoon mooy ñàkk loolu nga ma nekk di teg leer nga teg barki Seydina Mohamed lu yàlla def du neen waaw wuy ma léegi nag de taxawal man damay nuyoo comme ñëpp sant comme ñëpp parce que émission la kaay lan jàmmaarloo fashion waaw baax na léegi baax na ak nu mu mën di demee benn affaire am na Sylla barki alxuraanu karim moom bëgguma yow sénégalais yëpp xam nañ ne bëggoo ma bu man maa ñàkk jëm di ñëw sa pa lenn nag moo tax mu ma fiy ñëw place bi lenn moo tax ma fiy ñëw mooy man bëgguma nga am yow sa këru àdduna bëgg naa nga ñàkk ni fi nga toogee ni ma toog te barki Seydina Mohamed autorité bu ma jëndal place bii nii ma sant ga gërëm ko barki alxuraan place bi rek solo ma beneen
ne man nañ ma jëndal place bi amoo rek dara nga demal sa bopp. yow loolu sa yoon neew si ji nga kii góor jigéen la Non, yow nga jël ko teg ko sa biir kii wet gëmul boppam waaye kii am gëmul am boppam. am am non kii gëmul boppam. yow. non moom toog bi mu toog fii sax moo nekkul yoon ñëw jël suñu yëre sol. ba pare dem débarquer woowu ñu la ci si seen nit émission la yi. non nag mais xam nga nit buñ la woowul si benn affaire waroo faa ñëw. man loolu laa gëm quoi. léegi xam nga tey sama doom ji da doon wax moom mu yàqal ko. non moom xam li problème man dama gis ne moom mooy tooñ boppam moom fu ñu ko invité wul rek lay dem. yow léegi yow kan moo la invité man si laa moom moo waa déglu ma yow kenn gënu laa nekk naa fekk Non, yow non. man maa tax nga xam place si laa non yaa tax ma xam place waa léegi doo ko bàyyi mu eggale. man maa tax ma xam place yow place man non du ma ko may mu bàyyi ko rek. waa Place émission la wala yow léegi yow affaire ségrégation ngay def non, nen bi. léegi émission bi daa am ñu ko moom déedéet. ñoom ñoo moom émission bi ma jóg dem déedéet ci nga. waa léegi kon da ngay toogee nday ji jeeg uuf njaboot ji yëpp bu may jóg yàlla naa dee toogeel nday ji jeeg nga uuf njaboot ji bul nekk jéego lañ sax nekkal jéegu puso nga uuf ñun ñëpp yow koo jubóol yow kan nga jubóol yow kan nga jubóol àdduna am amul ku mu jubóol. ku ànd ak man ma jubboog yow léegi yow lan nga bëgg ñu ànd ak yow maanaam waaw mais wutal si autorité dëgg- bu jënd place si dëgg comme li Diomaye wax jubal jubanti si man si laa nekk si laa nekkul di jubal juban mais moom jubul. waaw mais nañ moom waxante jubul, dëgg sax nañ ñu ne keneen say dóor. waaw Yow taala ma juboo. micro bi nañ waxante dëgg tey li may def nii si place si laa bi dëgg la wala du dëgg su ma ñëwee àdduna boo amul nga ñaan moo gën ngay sàcc man su ma demee ba di ko teg ay dil du jàll barke alxuraan li ma mayul moo tax gis nga nit ki nag boo mais bagage mi ngay toj ak yooyu nag est-ce que ci kii bi la bokk. waaw léegi moom lan la naa maan damay dem siin day dem jëndi bagage yow am nga passeport. mënu ko am naa passeport ba jox li ko tax mu mënoo dagg xare billet. ko moom ni mu def dagg bi. non dagg na billet ba pare dagg na billet bi léegi billet bi dafa nii loolu yëpp pour métti talma gis nga jullit du soxor mais da ngay muñ ba beneen. jullit du iñaan du amul muñ ba beneen nga dagg billet bi nga ne kii damay dem kooku xëy wax ko dëkk bi yëpp damay dem Chine moom mu xëy dem Chine bàyyi ma fi est-ce que loolu c'est normal ah ji nga góor rek ngay doon gis nga loolu noonu moo ma teg ba àdduna tukki du ma ko baal moo tax mu bàyyi la aéroport. bari Seydina wa ta bu xolo piip bu nee piip ma rajaxe place bi léegi saccagé fii loolu moom du ko barki wax. billaa waa déglu ma wax ak yow may wax ak yow yow aéroport kan moo indi woon oto bi du yow. waaw Si laa bàyyi bi muy ñibbi si ma bàyyi lépp mu sedd parce que tooñ naa ko mu ne day damay yóbbu si yoon mais gis naa la si route bi ngay daw oto bi bàyyi la. waaw damay taal place bi man bëgg naa jàmm parce que nee nañ Pam ne ma indi na ay bagage woo ma indi na ay bagage yi rafet si laa bu indi ay bagage dina yëkkati dara mu may la lii kese tax mënuma kaa yóbbu si xam nga suñu waay boo xeexee da ngay fay waaw boo te dafa gaaw a xeex. dafa gaaw a xeex ma loolu xaalis léegi Sinoa boo xeexee dañuy fay 1 million pourtant fii nii boo demee Sandaga fii Sinoa yaa ngi fa di xeex ak Sénégalais yi léegi la moo tax duñ fay non parce que ñun ñoo ñàkk ful la demal Sandaga barki Seydina Mohamed Sinoa dañuy xeex ak Sénégalais yi si lan si tuur ndox su suñu douche su suñu ciment ñu jël lépp def ko Sinoa di xeex ak ñun fii duñ fay 100 francs ñoom seen dëkk dañ kaa defar ñun suñu dëkk defar non yow xoola léegi yow xoola léegi yow Sinoa nga si laa lakkal ma léegi dem na Sine ba ñëw barki Seydina Mohamed mënu laa nuyu si Sine Sinoa mënu la seen nuyu waaw waaw léegi xam naa tey moom émission bi ñu am moom fii rek la waroon mën a xewee ci affaire de grand loo xamee ne nii lu doy waar la billaay parce que mu ngi nii rek mais am na solo nee naa leen saa su nekk nit ñi dee leen bégal seen bopp ndax àdduna bi amul solo tey gis ngeen lii fii lay xewee ci affaire de grand mais nee naa la lépp lu fi ne rek am na yëre yu rafet am na dàll yu baax qualité nee naa la boo bëggee sañse rek wala nga ànd ak sa àllaaji sañse non wuy ma amul affaire yu baax wuy ma déglu ma li nga wax noonu dama lay fel ay am na yëre yu baax ak am na dàll yu baax amul jaay lu baax mais man et puis xam nga mbir mi lan la émission bi naa tas waaw may ma yeggale kon léegi may ma yeggale mais kii doo génne place bi si la génne jàpp si ma eggale jàpp si rek bëgguma ñu génne la xam nga yow sama waa ci nga waaw léegi mbir mi lenn la xam nga wax ji lan la lekk leen seen place pile bi bu fekkee naa ko simi yàlla naa dee pile bi sa jotu ko daa mel ni jotu ko ay ja am na solo nee naa leen fii lay xewee nee naa leen émission bu mag baa ngi nii mais wax leen ko jéeg dafa am ndam misalee li muy wax yi yëpp ay sóob la nee na carrément jaayuñu lu baax ñun buñ jaayuloon lu baax diaspora bi duñu jox bopp teg tamit kuñ jaay benn yoon dañ lay jaay duñ jaay nit benn yoon fuul ñun duñ jaay amul arrêt day daw rek loolu laa amul lu may wax. ayca am na solo yéen a ngi gis nee naa leen fësal nii lay demee saa su nekk nee naa leen yow mi di seetaan jàppal ne heure boo ñu fëggee ñu fekk si la ndax affaire de grand lañ seet si woon tey ñu fas yéene waxtaan ak moom tey misalee nag moo jàpp émission bi def ko lu ko saf mënulu ma ko dara ñi nekk ci place bi mënuluñu ko dara xam naa ne place bi fi muy mujjee mooy indi fi Fadam mu toog si buntu bi di régler problème yi te xam naa Fadam dem na mais incha allah dina ñëwaat xale bu ko yebit da nga ko fekk rek muy nelaw waaye bu jàkkaarloog yow di nga xam ne Fadam ku baax la ku ñàkk ki ñaan sax mais bu ko jàppaatee
aller retour la xam na ne Kër Massar waaw mooy waaw acca dañuy daal di ñëw nag bu ko defee ñoom ñu dañu daal ñuy waxaat fan la nekk ci Kër Massar jox ñu seen i adresse wax seen i numéro téléphone ne ñoom yemuñu Sénégal rek ñëpp la ñuy jox képp ku bëgg sañse ñëwal fii ci affaire de grand fii lay xewee acca dellu si waatal nag ci affaire de grand nga expliqué tey affaire de grand tey boutique bi fu mu nekkee exact nga joxe sa adresse bu baax boo xam ne xale yi damay bëgg saa su nekk ñu gën di la fekk si ndax wax dëgg yàlla mérito ngeen ko. ah waaw affaire de grand mi ngi noonu rek affaire de grand ñëpp la. tey suñu waxee na affaire de grand nekku na grand frère kese la ñuy jaay. c'est que xale bu juddu rek di nga bëgg nekk grand di nga bëgg màgg. su comprendre nga di nga bëgg yu bëri da nga koy bëgg di dépasser. ñun ñoo xam ne nii pare nañ pour dépasser lu bëri affaire de grand nekku na si sol yére. si sol chemise sol ay costume sol yooyu noonu. affaire de grand si bopp la. voilà mooy que da ngay dépasser yu bëri. am na loo xam ne ni doo ko nangoo def. doo fi nekk si mbedd mi di xeex doo nekk si mbedd mi di def loo xam ne ne ku la gis da lay xeeb donc yu bëri daal doo ko def parce que affaire de grand yi si esprit la nekkul si sol yére yor sol chemise sol affaire comme nu ma lay expliquer rek affaire de grand loolu moo tax ñu créer affaire de grand loolu moo tax aussi boo déggee ñu ne affaire de grand loolu aussi si la bokk voilà loolu la léegi nag képp koo xam ne nii bëgg nga nekk grand bëgg nga nekk affaire de grand boo ñëwee fii di nga fekk nu ñuy doxalee yaa ngi dégg benn nattu kese lan am mais te kër gu nekk am na ko benn nattu ko xam nga am te xam naa il faut ñu reyal ko benn bëy pour dëppal ko mooy misle moom mooy ruube mais boo ñëwee fii dof la boo ñëwee fii xam nga dinañ la accueillir xam nga gars yi di ngay waxtaan déjà da ngay bëgg toog waxtaan ak nit ñi ay bopp lan am te affaire de grand aussi nekku na ñun ni kese la am na ñoo xam ne si ginnaaw lan nekk luñ gis na lii dañuy jëmale kanam ñu ñoo ne la nangam su mel ni ay Elia Somare su mel ni ñoom Métix xam nga Pape Sidi Fall xam nga ak suñuy grand ñoo xam ne nii dañuy nekk ba Canada dan naan la saa waay affaire de grand fi nga ko teg foofu la nangam voilà yooyu noonu yëpp ay ñoo xam ne nii da lay jël sa bopp bi di si def naan la lii ak lii affaire loolu moo tax affaire de grand nekkatul boutique entreprise la te en plus incha allah si kanam tuuti dinañ gis ay surprise yu bëri yoo xam ne nii nekkul ci yére kese la affaire de grand yem am na yeneen yoo xam ne nii mi ngi ñëw te bientôt incha allah année prochaine bientôt ngeen gis ay affaires yu doy waar yoo xam ne ni dina dem sax ba incha allah Sonko sax dina ñëw taxaw di bëgg si lu ñuy def wala Diomaye Faye wala autorité yoo xam ne ni dina bëgg lu ñuy jaay genre yooyu noonu parce que am nan ay bagages yoo xam ne ni mi ngi ci yoon bi di ñëw ay oto yoo xam ne dañ koy jaay voilà mi ngi ci oto bi di mi ngi ci yoon yi di ñëw incha allah si accès bientôt voilà bagage mi ngi ñëw ay oto yi baax sax yoo xam ne ni ñëpp a koy soxla incha allah dinañ gis ñu gaare ko si buntu place bi ku bëgg oto contacté ñu jaay la oto ku bëgg liwee ñu liwee la incha allah yëpp si affaire de grand voiture lay nekk affaire de grand shop lay nekk. d'accord lan mooy sa dernier mot léegi su ko defee man dinaa jox Pape. sama dernier mot moom Pape laa koy jox. d'accord waaw di sant nag diaspora bi ñëpp. bul sant gum parce que am na benn question bu ñu ma yóbbante woon ci yow. comme benn xale bu jigéen nee na. ñaata soxna nga pare pour takk xam nañ ne am nga. mais ñaata des. man ñaar kese benn su ma amee beneen rek baax na. moom wala ki ma gis wala. ki ma gis wala. waaw mu nekk deuxième. kon dalal sa xel maa bel. ayca ma dawaat ci Pape. ayca Pape tey ñun ñëwoon tey seet si leen ci émission bu mag bi di fësal. émission bu mag bi di fësal. émission bu mag boobu di fësal tubar fa kàlla nee naa leen ku nekk xaj na ci. soxna si yaa ngi dégg noonu Pape naan sama yaay loolu rek sedd na xol kon nee naa la lépp loo nekkoon ci lu baax rek gën koo continuer na neex jigéen bu nekk booy bëggee def dara rek fexeel nga sax ci lu baax bu ko defee di nga mën a am sa place mais émission bi nag seen émission la muy émission fësal ngeen gis ne yéen ñëpp xaj ngeen ci saa yi boo leen ko soxlaa rek da ngeen di gis numéro téléphone bi ci bas d'écran bi su ko defee boo leen ñu contacter dañ leen di fekk si fépp foo leen nekk ndax nee naa leen yéen lañ am yéen a ñuy dooleel tey yéen a tax nit yi xam ñu bu ñu melee nenn li yéen la kon émission bi seen émission la mais Pape tey damay daal di tëj sama émission tënk ko ndax bu ko defee Michelin moom comme ruube na suñu émission bi yëpp dañ koy comprendre xam ne si kër gi la bokk Pape tey lan ngay tàggoo ak tey lan ngay waxaat clients yi ak tey adresse bu baax bi nga xam ne tey war nga leen ko gën a mën a jox ak sa numéro téléphone. ñoo clients yi moom amuñ leen lu ñu leen wax du leen di leen sant di leen gërëm parce que ñoo ñu jàppale ba ñu gën a egsi fii parce que lu ñu gis ñoo ngi def rek ñoo ngi koy def rek ñoo ngi siy teg loxo quoi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ni que seen loxo fi ngeen ko teg foofu la li ngeen bëgg tamit moom lañ leen di indil waaw mooy loolu qualité bi moom du changé fi ñu nekk nii xalaatuñu fay jógee yàlla baax na mais ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen sant yéen ñii ñëw fii waa Jàmmaarloo TV sant nañ leen gërëm nañ leen adresse moom méttiwul Kër Massar la pharmacie 24 heures boo passé station Kër Massar rek rond point bi pharmacie 24 heures près de pharmacie 24 heures rek foo laajte affaire de grande lañ ko woon wala boo ñëwee ba foofu boo ñu woowee dinañ la jël si waaw benn ñaari ñu am na 3 numéros wala ñaar sax baa ma joxe ñaari benn bi 77 la 260 20 60 77 260 20 60
beneen bi 76 561 28 70 76 561 28 70 am na solo waaw ñu ngi ayca sama doom ji tamit dama koy bàyyi moom tamit mu daal di may jox dernier kàddoom nee naa la ay xale lañ waaye xale yu xam lu ñu bëgg lañ ñu am avenir lañ nen ne looy tàggoo. monsieur Leye mënu maa jox sa numéro nee na ma boole numéro am. si ki adresse non sinon day dinaa ko si def numéro bu mu xalaat. monsieur Leye mënu gis ba non man moom wax dëgg fa yàlla kilifa yi wax nañ ba pare moom lu ñu wax mooy loolu noonu sant lañ leen di def gërëm nañ leen et bon comme lu ngeen wax rek ku bëgg a fësal li nga xamante ni mu ngi koy liggéey mën na leen contacter. yéenay télé bu baax bi waaw site bu baax bi waaw borom émission yi cool yi moom dama la bëggal sama bopp jaajëf. ay ci sama gars yi nee naa leen fii la doon xewee ci Jàmmaarloo TV ma daal ci ànd ak sama xarit bi Silla mu baax mi ak Pape ak sama jëkkër ji nag Abdou Mbaye Ndiouga mi ci Pout Ndiaw mi ci Sandaga Sidi Ba tubar fa kàlla yal na ànd bi gën a yàgg ci barke yonent bi ñi ngi amaat contentement ne leen lépp lu fi jub ndimbalu suñu borom la lépp lu dëng man mu xeebu mi la di baaluwaat ñëpp ak di baalaan ñëpp ak di bëggewaat sama waajur bu jigéen Abdou Mbaye Ndiouga mi ci Pout Ndiaw mi ci Sandaga lépp lu ma am ci àddina yow la yaa ma motivé ba ma yegg si fii di santaat sama jëkkër ji Alassane ak seeni jàmm na lay sonal xale bu réew bi may àndal saa su nekk xam ngeen ko caméraman bi nga xamee ne nee naa leen mu ngi nii rek moom laa àndaloon di ko santaat bu baax a baax di ko gërëm ne leen Jàmmaarloo TV seen yëf la boo leen ñu dooleelee rek incha allah fi ñu bëgg a dem dinañ fa yegg ci kàttanu suñu borom Michelin dañ lay bëggee saa su nekk nee naa la yow xolu jamaa nga am yow kenn nga maa ngi lay ñaanal ci barke xasida yi di la ñaanalaat suñu borom yokku la ba nga yëkku ci barke yonent bi yal na leen yàlla sàmm place bi yal na law ci barke yonent bi télé yëpp nag su ma sañoon ñu jaar fi comme ñun niñ fi jaaree tey te xam ne affaire de grand ñun ñëpp ci lañ bokk mun ngeen ñu gis ci affaire de grand leneen ak leneen ndax ni naa liggéey bu ci nit nekkee dëggal boppam am fulla am valeur da nga koy jàppale pour mu gën a jëm ca kanam ndax Silla ñàkkul fayda man bi ma koy xam duma leen ko nëbb dama doon wax kii dama soof trop mais bi ma xamee Silla xam naa ne am naa lu ma jàngee ci moom am naa lu ma jëlee ci moom di ngeen gis ay dàll yoo xam ne tubar fa kàlla si moom laa ko jëlee dinaa ko sol du yàgg dara jàpp leen ne fii laa ko jëlee ndax nee naa leen marque bu baax bi lay jaay qualité bu baax bi Pape tamit nekk ku baax xale bu bëri valeur soxna si fi nekk tamit ñu ngi koy béggee bu baax a baax di ko ñaanal jàmm tawféex ak taysiir saxaatutu daare ni yàlla na fi jàmm wàcc ci barke Cheikhul Khadim jaa ngeen jëf ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar dañuy jàkkaarloo waaw